asalaamaaleykum gars yi ayca mu ngi noonu kon tolloo na côté yooyu la de ma leen di wax ni ma leen ko waxee woon fan yee paase rek fii ci Grand Théâtre noonu laay baaxoo di ko defee saa su ne comme pa affaire massage bi ba léegi mënagul a ruus du ñu jóg ñu nit ci di ci wax waaw may wax ne gars yi moytu leen salon de massage yi moytu leen gis nga nit soo weexee dunq da ngay moytu yu bari comme mënoo koo cuublu da ngay moytu yu bari man de wax dëgg yàlla dama leen di wax fi ma ko jàpp jamono yii su ma ñëwee daal sama karité laa peese gu bari ci marché bi bu ma ñëwee soxna si diw ma ci ba ma tooy xepp ma ñafu ci basan gi tàlli ñaret sama yaram kenn du ma ji lenn ku noppi wala sol sa dàll bii di dem ci massage lun la jiiñ nag wax dëgg yàlla neexut ba neexut neexut ba neexut waaye ku téyewut sa tànk lun la jiiñ yow ab tànk dañ koy téye yam fi nga war a yam luy massage yow boo demee dañ lay bës kay xanaa sa jabar mën na ko bës moom yomb na wax dëgg yàlla bu fekkee bës du rek nga fa jublu woon sa jabar mën na laa bës man de wax dëgg yàlla am naa ñeewantal ci ñiy dem massage daan naa fa dem nag mais banaa ndax jamono bu wóorut da ngay xam ni wóorut ndax nit maase fi nit rek nit coow li nit du fay si àdduna ah man de mosumaa gis lii mosuma koo gis may wax ne daal gars yi nañu moytu salon de massage yi di ko ci moytuwul sa der dina àgg foo xam ne du la gënal wut leen karité boo jëlee ci xorom si dëbb ko ba mu mokk nga bati ko ak karité gi di ko diwoo xëy sangoo ndox mu tàng jër luy fatiguement ci sa yaram day dem loolu na ngeen ko bàyyi xel bàyyi leen salon yi ku munta bàyyi it ki lay maase na nga ko xam bu baax a baax a baax a baax ndax àdduna wóorul te yàlla du nit na ngeen teey amaat ak dal ñuy wax ñépp nag ni nañu maase xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñi ànd ak ñi doon maasewu nanu dal ñi ànd ak ñi faralul ki maasewu ji nanu dal xam ne ñun ñépp benn lanu mënuñu cee coow ba mbir mi génn Sénégal lépp Sénégal lay xewe waaw nagu saar la ci biir toolu saar rek lépp saara ko moom kon na ngeen amuk dal yéen ñépp rek te moytu massage nag waa kay di diwoo karité mu ngi noonu jërë ngeen jëf kontaan naa ci yéen de ni ngeen baaxoo ànd ak ñun saa su ne jaajëf